بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaare yi alxalifatul aam di tariqatul muridiya Cheikh Seydil Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naa lii mu sóobu ci liggéeyal ko maa bi tedd mu àggale ko di ko ñaanal bépp waaye di ko ñaanal bépp taalib di ziyaare baax a baax mbooleem waa chaîne YouTube Kenn Ahmadou ak it waa TV Bar officiel ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ñoom ñi xam ñu ngi teel waxtaan ak mboolem bi ñëpp ñu ngi leen di ziare baax a baax di wax ni tey ñu ngi ci fukki fan ak juróom-ñeent war a naafila ak ñaar fukk fan ñu wax ni sëriñ bi wax ni képp ci julli sëriñ bi wax ci Qurratul Ayni ni guddik ñaar fukkeel ci weeru koor nee na képp ku ci naafila juróom-ñetti rakk bu dee nga tari ca Fatiha benn yoon teg ci xul wallaahu ahad ñetti yoon nee na suñu borom dina ko bindal ay tuyaaba yu bëree bëri mais dina ko bindal tuyaaba ju toll ni mbooleem lu nit mës a def ci lu baax ci kaw suuf nee na suñu borom dina ko bindal tuyaaba ju toll noonu moom ci naafila googu te nee na suñu borom dina ko jéggal bépp bàkkaar bu mës a def yu njëkk yi ak yu mujj yëpp suñu borom dina ko jéggal moom mi nga xam moo naafila googu te it nee na suñu borom dina ko defal nit ñi ragal mi lëndëm mu bàmmeel nee na suñu borom dina ko ci musal nee na su borom dina ko muccal ci lëndëmaayu bàmmeel mi nga xam ñëpp ko ragal waaye nee na ëllëg buy tàbbi àjjana suñu borom dina ko def mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy tàbbi àjjana kon loolu ay xéewal lu bëri yoo xam ne sëñ bi digg na ko ni ko julli juróom-ñetti rakka bu nekk Fatiha benn yoon xul wallaahu ahad ñetti yoon xéewal yu toll noonu di nga ko am kon ñu ngi ñaan ko xamante def ko di wax ni ñu ngi waat ba tey ci yóbbal koor ci soññe bi ñu daan def ñu ngi wax ni weer yi moom comme niñ koy waxee bis nekk rek weer la wu mag woo xam ni suñu borom moo ko wàcce ci ñun ngir bëgg ak ragal yàlla nga xam ni roy gi ñu ci war a roy Serigne Touba ci ni mu daan woore ndax moom ñun kenn ku ci nekk boo wooree ba ngoon jot am nga loo xalaat ni moom nga war a mën a ndogoo wala nga xalaat ni am nga loo war a mën a xéwloo ngir doog a sa koor waaye Serigne bi jamono yi mu nekk ci tubaab bi daan na woor waaye buy woor it moom leer na ko ni bu doog jotee amul lu mu war a mën a dogee kooram. am na weeru koor woo xam ni daan na woor ba ngoon jot waaye li muy dogee kooram mooy day dem ci genn garab gu ko jige rek mu dagg ci xob ya tëccal muucu garambaay ga muucu ndox ma yàbbi garambaay ga ngir doge ko kooram te noonu lay xëddi noonu lay doge am na benn weeru koor woo xam nit ni mu ko doon woore ca làmbar na sëriñ bi benn xaal la man koppati ko bu xët jotee mu cëp ci baaraam bi sax bu dogu jotee mu def noonu moom noonu la ko jàppe woon ci weeri koor yi nga xam mi ngi nekk ci tubaab yépp daan na ko wooree woorin mu métti ci juróom-ñetti at te teewul daan na ko woorin woo xam comme ni ko suñu borom bëggee daan jox sax ci Matlabul Fawzayni naan wa habliyal qiyaama fi liyaali wa sawm bin nahaar bi ikmaal mooy yàlla nag ma may guddi yëpp ma koy fanaanee julli waaye bëccëg yëpp naa koy yendoo woor moom man Serigne Touba aide-moi à effectuer des prières durant la nuit et de jeûner pendant la journée kon loolu Serigne Touba ñaan la daan ko woore kon loolu war naa tax ñu roy ko ci bu baax ci ni mu ko daan woore ndax dafa xam ngëneel na ci weeru koor tax mu ko daan teeru daa ko tatagal daa ko màggal naan ko yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adat da daan teeru weeru koor moom Serigne Touba daan ko màggal daan ko jox wàccuwaayam daan def bu weeru koor day ñëw mu koy teeru woo xam ni day yéeme lool nga xam ni sëñ bi faj aaju daan na ko def ci weer yëpp waaye ci weeru koor nag la rawati woon loolu bu daan def benn ci lu weer yi yeneen weer yi weeru koor bu ñëwee dina def mu mat fukk wala lu ko ëpp ndax xam nga ne weeru koor ak màggaayu weeru koor kon ñu roy ko ci bu baax ci moom ni mu daan woore ni bëgg woon koor ak moom ni mu fonke woon koor nga xam dundam gépp daf ko daan woor di jaamu yàlla di jox boromam li ko suñu borom digal nga xam mosu mooy yàlla benn yoon kon ñu góorgóorlu baax ci roy loo ci sëñ bi ñu wàccee fam kàddu ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh